asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi dellusiwaat tey ci seen mbind mu ànd ak jàngale mi ñu leen defal ci fani koor gi tey nag ñu delluwaat ci njàngaleem yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi wax naan tasaxaru fa inna fi suhuuri baraka muttafaqun alayhi masalan li mu bëgg jàngale ci xadis bi mooy dee leen xëdd ndax kat xëdd am na barke xam ni xëdd dafa am solo soo xam ni burul barke boobu sax dina tax a yeewu njël te gis ngeen yeewu njël ni mu amee njariñ te it dina tax it bëccëg bi di nga am dina la dimbali ci bëccëgu koor gi te it dina tax tamit nga topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat xëdd sunna la tey nag ngeen gis tey mbind mi niñ ko defee nga xam ni dañ koo def melom baraada ak kaas waaw nga xam ni booy xool da ngay gis baraada ak kaas waaye boo jàngee da ngay jàng xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla boole nangu suñu koor wasalaamaaleykum wa rahmatullahi